moom la borom xam-xam yépp di tuddee alwasaaya ashra mooy fukki dénkaane yi yàlla dénkaane ci téeréem bii na ko ñépp déglu ku ko jëfandikoo ku ne pénc moo nekk kenn gënul la fa askan woo bokk kenn gënul la fa xanaa ku la gën a man dénkaane yi rek waaye fukki dénkaane yàlla yi ku ko wan gannaaw askan woo nekk yaa ci gën a bon dëkk boo nekk yaa fa gën a bon fukki dénkaane yi dafa ñor yàlla ba téeméeri téere ak ñeent yi mu wàccee yépp fukki dénkaane yàlla yi ma nga ca téere yam wàccee woon ci aadama boo demee fekk ko ca lii moo doon sariya bi suñ maam aadama téere yam wàccee woon ca siisa boo demee fekk ko ca yam wàccee woon ci ibrahim muy suhufu ibrahima boo demee fekk ko ca boo demee ci tawreet fekk ko ca boo demee ci linjil fekk ko ca moom daal pas-pas la boo xam ne saraaya yi yépp ci dëppoo yépp jaamu yàlla la goo xam ne ñépp ci dëppoo fukk yi mooy cosaanal ngëneel yépp fukk yi mooy cosaanal mbaax yépp fukk yi mooy cosaanal ndigle yàlla yi lu cay soqee ko door caa soqee ko fukk yi lam ca tere mooy cosaanal tere yàlla yi lépp lu ca soqee ko door caa soqee ko kon nag fukk la yoo xam ne yu am solo la ba demee ci téere yi dañ koy tuddee alwasaaya ashra muy dénkaane yi nga xam ne fukk la fukk yooyu nag jar naa bàyyi xel moom lay wax si nii moo tax mu ne xul waxal ne taalaw kaay leen yonentoo ko doon wax Malik ibnu Awfu alxusmiyu mu ne xool sa mbooloo mi ngeen ñëw at lu ma jàngatal maa xarama la nga xam ne xaraamal na ko rabbukum borom seen alaykum ci yéen li yàlla xaraamal kaay ma wax leen ko bi ci njëkk mooy allah tusriko bu leen bokkaale bihi ak yàlla shay an dara bu leen ko bokkaale gu feeñ ci jaamu xërëm bu leen ko bokkaale gu nëbbu ci ngistal wa na ngeen rafetal bil waalidayni ci ñaari waajur yi ihsaanan ak rafetal sharia yépp ci dëppoo wala taqtuloo bu leen rey awlaadukum seen doom yi min imlaaqin ngir ñàkk goo xam ne dafa teew yaa ngi nii ñàkk nga ragal ne maanaam su ma rayut sama doom yi du ma am lu ma dundee ndax nu ñun yàlla mii narsuqukum ñoo leen di wërsëgal yow mii ragal ñàkk laay njëkkee wa iyaahum ak doom yi ngay rey wala taqaraboo bu leen jege fawaahisa yu ñaaw yi muy njaaloog góor jigéen ak lépp lu ca xaju maa zahara la ca feeñ min haar ca ñoom wa maa batna ak la ca nëbbu arab yi dañoo waxoon ne mooy yàlla daal boo ko nëbbee dara nekkut ci njaalo daal fekk yaa ngi koy nëbbu kenn gisuloo dara nekkut ci loolu lañ gëmoon yàlla ne nag bu nëbbu baag bu feeñ ba yépp a bon te yàlla bu la teree yu bon yi ne bu leen ko def ci lu feeñ bu leen ko def ci lu nëbbu mooy baleen ko rek ndax mooy yàlla goo gis ki ñaar rek la mën a xam ci lu feeñ baa ci lu nëbbu mën ta xam ci leneen kenn du yàlla wala taqtuloo bu leen rey nafsa bakkan alati bakkan ba nga xam ne xaramal na laahu yàlla ilaa bil xaqi lu dul ñu war koo rey ci dëgg zalikum loolu la seen muy juróom yi ma wax agum wasaakum la leen dénk bii ci moom la'allakum mbasta la yéen taaqiluuna ngeen xelu yàlla ni tax mu daanee aaya ja ci am xel waaye xoolal nag yeneen juróom yi mu ciy teg si nii lu mu cay teg mu ne wala taqraboo bu leen jege maalal yatiimi alali jirim ilaa bi lati lu dul ci toppatoo goo xam ne hiya moom ahsanu moo gën a rafet xataa yabluqa bata jotee asuddahu kartanam asuddahu ak géntam boo demee kalbi yu mu ne bu amee fukki at ak juróom-ñett la xanafi yu ne ñu ne fanweeri at wa aw foo na ngeen matal alkayla ak natt wal misaan ak màndaxe muy peese bil xisti ci maandu laa nu kallifu duñu togg nafsan bakkan ilaa wusaha lu dul kartanam wa ida qultum bu ngeen wax ba tey ma nga ca ndénkaane ya faadiloo na ngeen maandu walaw kaan doonte nekk ñe ka ñuy waxal waral ko mbaa ñuy waxal ñeexal ko za qurba di borom ak jegeñaale ba tey wa bi ahdillahi ci kóllëre yàlla yi aw foo na ngeen ko matal zalikum juróom yooyu ma wax leen mu fekk juróom yële wasaakum la dénk leen bi ci moom seen borom la'allakum mbasta leen tadakkaruuna ngeen mën a waaru xoolal di mu ko daane